différence entre les deux lots bii pour café la bii pour dosage la. ndox mu tàng bi ñuy seggee café Touba ak ndox mu tàng bi ngay naanee café noir benn la ñoo yam. non c'est pas la même. lu tax c'est pas la même. yow mais lan mooy différence bi. mais température yi bokkul bi ñuy defee café Touba ak bi ñuy defee dosage bokkul. oui xoolal da nga maa fekk may segg café. dama ciy tànk jox la pour nga naan sa café. non c'est bon il faut me mettre un autre. lan mooy différence bi yow. non mettre différence bi xam nga ko. est-ce que yow tu peux prendre un lot de toilette et tu le mets dans ton njulo xam nga loolu du benn. c'est la différence. dégg mon ndox s'il vous plaît. Modou. oui. dinaa la xamal bu njëkk bi mooy. oui. man ak yow mosuñoo laalante te ku ne laalante ak moom fii ci kër gi. oui c'est bon. bugguma ko. oui. yaa ngi dégg. beneen bi ci topp mooy man duma sa moroom ba nga toog fii di ñammi naan ma yow nangam defal ma dose defal ma nangam te ma bëgg laa may kaas